bu fekkee ne yaa ngi daan seetaan te abonné go ñu ngi lay ñaan nga bës fii di abonné dalal cloche bi ndax mu mën di la xibaar saay suñ dugalee vidéo ci daara ji xasaayidi min mujizatil muntaqa salla alayhi man hadahu wantaqa xasaayidi min mujizatil muntaqa salla alayhi man hadahu wantaqa. bisimilah mbokk yi ñoo ngi leen di siyaare bu baax a baax di am mbégte ak kontaan ak yéen ci émission bii di émission xasida yi tey nag kiñ ci dalal di jànkatub xasida di koo xamante ni wax dëgg yàlla ku ñu ràññee si njàngam xasida mi la mu dëkk fee ci Saloum waaye nekk fee ci Ndakaaru macha allah muy sëriñ Alaaji Babou Ndour Akassa tey nag ñu bëggoon rek xuus ak moom ci aw waxtaan waaye tey jii nag ñu ngi fii ci Guédé jumaay sëriñ Mbàkke Bousso ji nga xamante ni moom la defar fii ci Guédé tey jii ñu ñëw foofu nag fas yéene ànd ak moom ci liggéey bi moom Alaaji Babou Ndour Akassa tey nag xam naa da ngeen ko dégg am njàngam xasida ci njàng mu am solo moo xamante ni tabaarakallahu ku ko bëgg a dégg rek tey da nga ko dégg incha allah kon balaay loolu dañ koy bàyyi mu nuyoo rek ci gàttal incha allahu taala ñu ànd ak moom ci liggéey bi sëñ Alaaji Babou Ndour bisimilah. asalaamaaleykum mbokki téléspectateurs yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax di wax al ziaratu siyaada rek siyaara boo gis doon lekk la mbokki téléspectateurs yi ñuy seetaan ñu ngi leen di ziar bu baax a baax di leen jox seen wàccuwaay macha allah. jërëjëf sëriñ Alaaji Babou Ndour Akassa si waxtaanu am solo macha allah xam naa nag dañuy wax ne saxaar bu jubee gaar dafay corné kon nag incha allahu taala tey jii ñu ngi ànd ak yéen si fii ci KSD TV mbokk yi nga xamante ni yéen a ñuy teewlu kon bàyyi leen xel ne yéen a ngi fii ci KSD TV fas yéene ànd ak ñun ci émission bii di émission xasida yi kon nag sëriñ Alaaji Babou Ndour Akassa lan ngay ubbee jotaay bi. ñi aw sahabi kawsaratiha mina shaytaani rajim rabbi a'uuzu bika min hamazaati shayaatiin wa a'uuzu bika rabbi an yahduruun ñu fas yéene diggal maam borom Touba barkeb Serigne Touba. bismillahi rahmaani rahim. zanna ilahi bil munajaatin. zanna ilahi bil munajaatin. wa abadan axnaaha jajaraati. dalaal ya xalamaa wal awliyaa man laa yasalu huwa tiwa awliyaa xasidati faaxat wasaydil kiram faaxa wasaydil kiram wali taxaado abra xara latin kula malik kana munashan wa asahu al malik ma tawajjahu nasara lah yabbi la ilaha illallah. jërëjëf sëriñ Alaaji Babou Ndour Akassa si xasida bu am solo boobu nga xam ne tabaarakallahu sëriñ Akassa Samb yàgg na koo jàng te min ko lool ngeen dégg ko ci njàngam xasida mu am solo moomu sëriñ Alaaji Babou Ndour dañuy xuus ci ab waxtaan tuuti rek ñu indi ci ab leeral rek ndax émission bi tabaarakallahu xas na dawme ba noppi kon nag Alaaji Babou Ndour Akassa bu ñu bëggee xam fan la dëkk moom Alaaji Babou Ndour Akassa moom fan la dëkk. macha allah am na solo Alaaji Babou Ndour Akassa nag boo bëggee xam fi mu dëkk mu ngi dëkk fële si Touba ak Saloum waaye moom mu doon jàngi fi nga xam ne mooy Touba def na fa ay at mu daal di jàll Touba Bawal wala sa pegg Xombal def na fa ay at moom tamit dem na ba am shahadata mu daal di dem yokkiwaat xam-xam waaye yàlla def na moom dafa mujjee nag bàyyi jàng waaye ba mu bàyyi jàng taxul mu yaafus mu daal di topp li nga xam ne mooy Akassa di si ñaan suñu borom mu defal ñu si lu kaw suñu jot barke alxuraan waaw. jërëjëf sëriñ Alaaji Babou Ndour Akassa ginnaaw bi nga dëkkee Saloum daal di jaar si fii nga xam mooy Touba jàng fi alxuraanul karim ndax wàcc nga alxuraan. waaw Alaaji Babou nag wàccul alxuraan. wàccul alxuraan. waaye jotoon ngaa sori si njàng mi. waaw jotoon naa sori si njàng mi. macha allah. jotoon naa sori si. yal na yàlla barkeel ko Alaaji Babou Ndour ndax am na soxna wala amul soxna. waaw Alaaji Babou Ndour nag amagul soxna waaye ñu ngi si tànk yooyu. kon mbokki téléspectateurs yi ñuy seetaan nañu ñaan yéen ki ak incha allah. incha allah jërëjëf sëñ Alaaji Babou Ndour waaw koy soxna si yàlla na ñëw ak jàmm gannaaw loolu yëpp sëñ Alaaji Babou Ndour Akassa macha allah ku bëgg a xam sëñ Alaaji Babou Ndour Akassa rek tey jii ñu ngi fii ci jumaay Guédé macha allah fii nga xam te mooy jumaay Serigne Mbacke Bousso ji dend ak université bi nga xam te ni ku nekk xam na ko moom ci liggéeyam bu am solo bi nga xam te ni yàgg na ko mibét si jumaa ji waaye nag ku ko xam
ku nekk xam ne Serigne Mbacke Bousso mooy nit koo xamante ni jumaay Touba ji bu demee ba taxaw tey ji tabarakallahu mébét na ci mébét yu am solo ba tey ji jumaa ji daal di taxaw mel ni mu war a mel tey jii nag ñu nekk foofu noonu ànd fekk seen télé bu mag bi nga xam ci ñu ngi koy baaxoo def ak yéen émission bu tell tey ñëw ba Touba nag daal di ñëw fii jumaay Guédé fas yéene amal ak yéen aw waxtaan rek ànd ak njàngum xasida nag dalal suñu jànkatu xasaayit muy Alaaji Babou Ndour Akassa tey nag Alaaji Babou Ndour Akassa li ñu la bëgg a doolee laajaat mooy ban année nga dugg si njàngam xasida mi. Babou Ndour Akassa nag yàgg na ci yàggul ci ba bu jàngee xam-xam ba bàyyi xam-xam si laa doog a dugg si jàngam xasida. macha allah waaye daan naa ko jàng avant may jàng xam-xam mokkal xasida gi ma mokkal xasida moo neex ma ba ma dugg si jàng mi waaye ba ma dugg si jàng mi daa année 2015 2016 laa dugg si jàng mi macha allah. jërëjëf 2015 2016 nga dugg si njàng mi muy lu am solo ginnaaw loolu yëpp nag ànd ak njàngum xasida nga ciy roy suñu Akassa bi ngay roy Akassa ak nii roy bi ngay roy suñu Akassa nii naka la dikkee ak naka nga doxum yàgg rek ne damay roy suñu Akassa Samb. waaw macha allah suñu Modou Akassa nag moo nekk ni koo xam ne maanaam dafa oyof toog ak nag moom bokk ak nag moom ay jotaay Akassa nag lu jiitu ma koy xam lu jiitu ma fay dem sax laay wax mu neexoon ma lool ma ne fekk boo amoon nañ benn kuréel bi nga xamante ni mooy kuréel gi bay laat moo ko jiite woon mu nga dëkk fële sa Saalum moom tamit ñu doon tànn ku nekk ki ngay roy nag sa bëgg-bëgg lay nekk nekkul loo xam ne yow lañ koy jox man de mu ne Akassa lay roy ndax Akassa mooy sama bëgg-bëgg foofu laa jeeree ba roy Akassa ba ma demee 2016 2017 2018 ma ñëw fi nga xamante ni mooy Kër Ñang ma ñëw ba sukk si ronam ne ko Akassa mu ne ma naam ma ne ko yow de sopp naa la macha allah dangaa bokk ci samay soppi li nga xamante ni nag man Babou Ndour nii si sa jëmm ji laa jëlee li nga xamante ni mooy dal si sa mbir moo tax ma wax ne ko man Babou Ndour nii Akassa yow laa yor mun ma am ni ma waaw mun ma am na solo mu daal di sama loxo yi daal di may ñaanal. incha allah nga daal di fa toog ab diir mu daal di ko tàggu mu daal di dem sëriñ Alaaji Babou Ndour Akassa la ñuy xam naa ne la ñuy xuusee si génn si waxtaan wi rek nga daal di delluwaat si njàngum xasida mooy sëriñ Alaaji Babou Ndour Akassa ndax moom mu ngi fanaanee ay guddi wala moom fan la toll si njàng mi. waaw Alaaji Babou Ndour Akassa nag daan na fanaanee guddi. waaw fi nga xamante ni nag mooy fanaan na fi ay guddi yu takkoo lu mel ni nit ñi moom daan na fa fanaan waaye daan na fa jàng yu yaatu fu nekk ci Sénégal daal daan na fa jàng macha allah waaye daan na fanaan yu guddi. jërëjëf sëriñ Alaaji Babou Ndour Akassa macha allah bu ngeen ko xoolee rek ngeen am yaakaar ci moom ci jëmm ji nga xam te moo toog di jàng xasida waaye balaay loolu yëpp rek dañ lay bàyyi nga daal di duggal si benn xasida si xasida yi rek incha allahu taala ñu daal di leen si waat ak yow. bismillahi rahmani rahim hamdan lil munzili dana wa da'i wa munzilin sifai wa dawa'i man amara al ibada bidu'a'i yudfa bihi anil bala'i summa la من ما ساسا مرد يبرو بلا حبيب الحكيم أسكى السلامين ربنا الكريم وآله وصحبه سبيل الهلا محتاج الساعة وأصحاب الصفة ينسوا إني يوم سوء وجهي متقين هون المجيب الله وأسكين إليهم من الدرر قد مسنيه حتى أوراني متدر يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا ارفق لنا بيده خير العالمين الأكرم بيوم رمضان أعظم يا الله يا رحمن يا رحيم يا بر يا كريم يا وسيم يا بر يا كريم يا وسيم دخلنا يا نسين توبانا دبر سنين بر باتنا وبانا وهب له بني موسى
ànd ak Sëriñ Tuuba te tàggoog Buusa. si wolofal bi nga xamante ni mooy Serigne Saliou. yow kat tàmm nañ la si ay wolofal dañoo bëggoon nga ñëwal ñu si ay quelques wolofal rek incha allah ndax wolofal yi tamit dañuy daaneel ndax ku ne xam na ne boo déggee Serigne Akassa Samb ci ñi nga xamante ni ñoo koy roy wolofal yaakaar naa ñoo ci teg loxo. ñu ko dégg ne dafa jéggi dayo lool ñu bëggoon na tey ñii nga ñëwal ñu si wolofal ndax wolofal bi kat daf ñii apporter dara andi ñu si wolofal bi si Alaaji Babou Ndour Akassa. si Ibra Faal ndar la ko doomi jaara may. si Ibra Faal ndar la ko doomi jaara may. si Ibra Faal ndar la ko doomi jaara may. si Ibra Faal innakal kamal. si Ibra Faal afa rijaal. si Ibra Faal doo seen morom. ba mu ñëwee Mbakke Bawal daf ne na waa kër gi bàyyi wal may soq di roota ko wal boole ak liggéey Faal da ko joxe. si Ibra Faal bis bu ñu demee yowmal xiyaam sa taxawaay bu yàgg ba ndey na doom juróoma la. si Ibra Faal nga jàlle ñu bis bu ñu demee yowmal xiyaam sa taxawaay bu yàgg ba ndey na doom juróoma la. si Ibra Faal nga jàlle ñoo si Ibra Faal. si Ibra Faal ndar la ko doomi jaara may. si Ibra Faal ndar la ko doomi jaara may. si Ibra Faal. si Ibra Faal bu dul ko nag yow di nga xam Cheikh Bamba ba ndaw yu bon yaa. ndeysaan. si Ibra Faal bu dul ko nag yow ñun duñu xam Cheikh Bamba ba ndaw yu bon yaay Faal. si Ibra Faal ramal war na ko jullit jàmbaar nga. ak nga baagal ñu bay ji bi bër nga. si Ibra Faal sant la war na ko di murit rawatina mu di jullit. si Ibra Faal sant la yor na ko di murit rawatina mu di wetam dafa ñandi biiram sew mu xaraar ku ko Sidna Muhammad. wetam dafa ñandi biiram sew mu xaraar rusul noojul laxi na la ci fa yaasin. Seydina Muhammad Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. ku lay jaay taar ku lay jaay taar ba som xel dem ci moxtaar nga taaru yàlla ne la saaru yaasin. Seydina Muhammad Seydina Muhammad ku lay jaay taar ba som xel dem ci moxtaar nga taaru ba yàlla ne la saaru yaasin. ku jot naa wuy man Babou Ndour Akassa mi ka jot naa wuy ngir ñi sàcc taalif. Seydina Muhammad nee na man sama géej gi may wuy te dëgg géwél ba xol ba tilim fa yaasin. Seydina Muhammad wetam dafa ñandi biiram sew mu xaraar rusul naajul laxe na laaj fa yaasin. Seydina Muhammad réyul ba ni fu tax ni gaañi dox di fangat di fang ba mel ni mbaaru tuwal fa yaasin. Seydina Muhammad Seydina Muhammad deful ab duuñ ba tax nga ne cëm fa yaasin. Seydina Muhammad Seydina Muhammad deful ab duuñ ba tax nga ne cëm fa yaasin. Seydina Muhammad Rasulullahi Seydina Muhammad Rasulullahi deful ab duuñ ba tax nga ne cëm fa yaasin. jërëjëf Serigne Alaaji Babou Ndour Akassa si njàng am solo mi macha allah bu ngeen gisee mu jàng ba jóg nii sax ngeen xam ne macha allah daa bég loolu moo tax mu del si njàngam xasida mi waaye tabaarakallahu ngeen xam ne xol baa sedd lool moo tax mu daal di jàng ba jóg nii waaye nag sant nañ ko bu baax gërëm ko Serigne Alaaji Babou Ndour Akassa si njàng am solo mi nga xamante ni jàng na ko. Serigne Alaaji Babou Ndour lan ngay tàggatoo ak télé bi nga xamante ni mooy KSD TV ñu ñëw fii ci jumaay Gédé daal di la fa dalal lan ngay tàggoo fii. waaw macha allah ñu ngi sant bu baax di sant xalifa général kullu murit sëñ Mountakha Bachir ñu ngi koy sant bu wér a wér ndax ginnaaw moom mu àggale liggéey sëñ Touba bi ñu ngi koy sant bu baax di sant Sénégal yi di sant ñi seetaan ñëpp waaw di leen wax ngeen abonné ci seen bi nga xam ne mooy KSD TV ndax seen bii nii fi la lépp di jàlle ngeen abonné ci bu baax a baax ndax même bu dul man sax yeneen jàngkat yi mboolem information bu nekk rek ak mboolem information bu nekk fii lay jàlle fii lay xewee kon na ngeen di suivre si bii incha allahu rabbi ñuy sant bu baax fi ñu toog nii nag booy mooy Serigne Mbacké Bousso ku xamul Serigne Mbacké Bousso dégg ko xam-xam si moom la baax fekk baax. Serigne Mbacké Bousso moom mi àndoon ak Serigne Fallou di siyaare yónneen nee na man Serigne Mbacké Bousso maa garanti xam-xam ba keroog ngeen di si bu ngeen lakkoon téere yii ba mu def ab doom man Serigne Mbacké Bousso ma bindaat ko mu àgg te du ma ko xool nga xam ne xam-xam si moom la fekk baax ñii fii nga xamante ni mooy Gédé si jumaam ji
xalifa yi mu fi teg ñoom moo tax jumaa ji tabax fi université ba xam-xam bi di mën a jàll. université baa ngi ne suñu ginnaaw. kon nga xam ne mbusoo bi ñu ngi eggali li nga xamante ni moom la fi seen maam bi bàyyi woon. dañu mottali rek ñu ko defee di sant suñu sëriñ sëñ Jili moomu suñ baaxee moo ko ju suñ baaxee suñ bàkki bisu kon ñu ngi koy sant bu baax a baax. waaw di sant suñu ñaari waajur di sant képp koo xamante ni mu ngi ci Sénégal di fi ñaan jàmm sax fi xam nga Sénégal moom réewum jàmm la kon ñu ngi leen di sant bu baax a baax di tuub di wax ne lépp lu si jóg ci suñ borom bi subhaanahu wa taala lu fi dëng si suñ jëmu xeebu yi la ñu tuub wér. jërëjëf sëriñ Alaaji Babou Ndour Akassa kon mbokk yi lii lañ leen andiloon tey jii fii ci jumaay Gédé ji masha Allah ku nekk dégg na njàngam xasida mu am solo mii nga xam ne sunu naataango bi jàng na ko muy sunu rakk masha Allah di sëriñ Alaaji Babou Ndour Akassa yàlla na xam-xam bi gën a dolleeku waaye yàlla na yàlla barkeb sëriñ Akassa bi yàlla na wàcc si sa jëmm ji tabaarakallah ba ñu lay dégg fu nekk ci àdduna masha Allah yàlla mën na ko yàlla na ko def insha allahu taala te yaa ngi ci yoon wa kon nag yàlla na yàlla dimbale mbokk yi nga xam ne yéen ñu seetaan sant nañ leen gërëm leen ñaan leen jàmm ñaan suñu borom defal leen jàmm ak tawfeex yàlla na yàlla jàppandal suñu mbir yëpp te jàppandal seen i mbir insha allahu taala mbokk yi ñu yendoo jàmm jërë ngeen jëf قصائدي من معجزات المنتقى صلى عليه من هداه وانتقى قصائدي من معجزات المنتقى صلى عليه من هداه وانتقى هاجت قصائدي قلب كل من له سعادة ولن خاد الأمن